الأستاذ عمر صوت مويلات لأن حديث من الحد ما وحني نبكي سجلية برب الملاكة إذا كنت جغل يالا لفاك نيجي برب جلية كايم تدفع جاب من نحلو لو دفع يمكي جاكا يرك ولا بوك فواي من جلية رك دفع نيجي رغو دفع أم من يسفاك يتبير جاكا جلية ndax ci beureug bi mu julle faratam rek la wala bok fu déplacer wu won yi tamit dina am yiw bu mel non alhamdullilah wa hadith bobu yi mu jindule mi ngi ci sahihul bukhari ak sahihul muslim yaron tabi alayhi salatu wassalam fa wax ne kana bo xamne sax amna wax ju ko jitu waye dal la ci yittel moy fu ne ndax malaika yi kat dañu nekk di ñaanal nit ka li feek mi ngi ci jullikaayam ba di wax yàlla yàlla nañ ko jéggal yàlla yàlla nañ ko yërëm li feek mi ngi garde ak laabam xadis ba noonu la tudde la tëdde kon li muy laaj ndax ci jàkk rekk la mën a amee ñu xamal ko ne li ñëw ci xadis bi mooy fi musallaahu moy berabu julikaay ba kon jakkanga ci bir loolu jakkanga ci bir julik farata manga ci bir loolu julik farata manga ci bir manam ki yor ab julikaayam ci bir neegam bo xamne fa lay defé ay nafilay guddem su ko defé ba agal tok fo berab boba yit man na am yaakaari ñaan go gi nga xamne malaika yi ñi ko fay ñaanal noni ko yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ma dama fi musallahu nak ndax dañ cey djublu ne place bi mu togon rek fi lay tok du déplacer wala su nekkon ci bir jakk ji bam yag mu joge ci koñ dem tok ci benen yef ye day dal yaqku dede jappuñu ko ndax li feek mi ngi ci bir jakk ji mi ngi ci djulikaayam jakk ji moy djulikaayam lolu motax hadith bu bo dem ba ci chat la daf ne kenn ci yeen dañul di nekk ci ak julli li feex su fekkee julli moo ko tëj fam nekk maanaam daal yow li feek yaa ngi ci biir jàkk ji te fekk li la fi bàyyi mooy xaar ak julli yàkkuy julli yéen a yam maanaam yaa ngi am tuyaabay kuy julli su fekkee julli doon moo la fi bàyyi loolu nag waxuñu ne place ba nga julli woon ci lay doon waaye li feek yaa ngi ci biir jàkk ji rek amal yaakaar ci ne yi woow yi mën nga koo am naam.